dal leen ak jàmm duma topp jiw june boo ko déggee rek fa ngeen jëm moo soriwul coowal Amidou Sidibé di féticheur malien boobee ak Lobé Ndiaye ba mu reyoon reen bu ñaaw coow laa ngi ko topp ba léegi ubbil yéenekaay bi di Libération nataalu Sidibé la ne fàng tey nettali nee na malien bi Awa Sow Daxa Soumaré ñoom ñëpp wàllum assassinat di rey nit lañ leen di toppee yéenekaay bi moo ngi xam ne téléphone Awa Sow di xaritu Lobé Ndiaye moomee nag daanaka moo doon dox mission ya nee na itam gannaaw ba ñu faatee Lobé Ndiaye ba noppi nag ñoom ñëpp nag ci Almadi lañ doon noosee xew moomee laataa nag yoon di ubbi ab information judiciaire ci ñoom ñëpp nag loole nag ñoo ngi ko dénk juge 7e cabinet ngir mu leeral mbiru Lobé Ndiaye moomee Ablaye Ndiaye ay mbiram léegi mu leer Ablaye Ndiaye mooy waajooji ñu ne woon daa xaru ci buntu kër yi sunduur Ablaye Ndiaye waa këram nag génn nañu wax ci biir yéenekaay bi di La Dépêche nee nañu nag seenu doom xaruwul te amul benn feebaru xel maanaam rek dañu ko boom pour mu leer Direct News yéenekaay ci diwaanu Sédhiou la xëy ne foofee nag téeméer boo jël ci personnel de santé ba ñoom coronavirus laal na leen bu laalaale seenu hôpital boobee ndax hôpital boobee yéenekaay bi nee nañu moo gën a feebar ña feebaru coronavirus bi ñuy xeex ba tax ñu indi vaccination Le Soleil yéenekaay mu ngi xëy di dalal xel askan wi yéenekaayu aan bi di fësal naka njëriñ bi nga xamante ni moom la vaccin boobu am waaye itam naka laay néewalee doole virus bi gannaaw bu ma duggee sa yaram ak itam ñaata waxtu la war a def ci yaramu nit ki loolu lépp nag Le Soleil yéenekaay mu ngi ko doxañ ci biir xëtam bu njëkk source a xëy wax ju nguur buggut a dégg tax mu ne ko nii l'autre coronavirus di yokkute dundu gu cher bi ci marché bi ceeb diw suukar ak yeneen kenn mënu si ko laal ndax cher ndax bidon diwlin bi doon jar 16000 francs moo ngi ci 22500 tax askan wi nag amub jaaxle ci waxtu jilee coowal docteur Babacar Niang Seydou Gueye suliwaat na ko ci biir yéenekaay bi di Le Quotidien Seydou Gueye nee na mbir mi moom faaw ñu leeral ko ba mu leer nañu ci xelu askan wi témoin yéenekaay di xëy di témoin bii xibaar nee na lu ëpp téeméeri élève daal nee nañu leen niip ci wàllum forot ci bàkku ren jile tax mu duppee ko nii la triche un sport national coowal Samba Sarr ca Pikine nag mer na lool waa Pikine nag ni ki démb nag daanaka tuuti ñu soppi ab doom seenu dëkk boobee nag fu ne la ndaw ñi dal dee taali ab pëno ngir ni ñaawlu anam yi nga xamante ni ñoom la ñu fàttee seen doom boobee di Samba Sarr laas yéenekaay xëy di tàggiwaat doomi Fuuta bi ne le Fuuta perd un de ses plus illustres fils di Abdoulaye Elimane Dia Kalajo Walfadjri yéenekaay ne Fuuta ñàkk na seen doom ba ko doon dimbale Walfadjri yéenekaay xëy di fësal nataaru médiateur de la République moom ak président Sall ñu mel ni ñay déyante tey xam le nag ana lan moo war a mun a doon ëllëgu politique Alioune Badara Cissé boo bëggee xam ëllëgu étudiants yu Bambey ak ca Ndar ubbil yéenekaay bi di Sud Quotidien ca Diourbel moom étudiants yi nee nañu dootuñu dëkkaale ak seenu dundu gu metti googee ca Saint-Louis moom étudiants yi nee nañu tant que protocole sanitaire bi respecté wuñu ko ab njàng dootul fa amee Tribune yéenekaay mel ni ku koy feelu ndax yéenekaayu des médias moo ngi xëy di weeje crise du Sénégal nee na gestion aggravage de la pandémie situation économique ba ci dundina askan wi lépp nag yéenekaay bi moo ngi ko dëxëñ ci xëtam bu njëkk coowal suuf ca Pointe de Sarène ca Mbour naka saltige bii di Koromaak Fay naka dina taxaw ci kanamu àttekat bi niki tey jii may laaj rek ndax Koromaak Fay ay jinneem gisuñu woon coow loolee jàngeen jëf ba ëllëg